soxna Faati Mbàkke soxna Faati Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1922 ci dëkk bii nag waajuróom sancoon di Tundóodi ci dëkk boobu nag la feeñee jamono muy doomu soxna Xari Lo ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom soxna Faati Mbàkke nag bi mu feeñee jamono nag ci atum 1922 nag ci dëkk boobu nag di Tundóodi di doomu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ak soxna Xari Lo waajuróom nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke waajuróom nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag la ko yëgal nag ci njaareem Seexul Xaddim itam nag sàkku ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mu fab doomam ji nag faye ko nag doomam soxna Faati Bintu Mbàkke moom soxna Njaxat Silla ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddima mu bokk nag ci turandoo soxna Faati Bintu Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddima moom soxna Faati Mbàkke nag am na nag ñu mu bokkal nag soxna Xari Lo nag ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu mën caa ràññee nag Sëriñ Muhammadan Xari Lo Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu soxna Xari Lo soxna Ummi Mbàkke bintu soxna Xari Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna Naata Mbàkke bintu soxna Xari Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna Faatija Mbàkke bintu soxna Xari Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna Assawaalo Mbàkke bintu soxna Xari Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke sëriñ Maam Cerno Mbàkke ibnu soxna Xari Lo ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke juróom-ñaar nag la bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen ak moom nag muy juróom-ñett ñu wax leen nag ñii mu bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen nag ñoom ñooy ñan doomu ndayam ji nag di soxna Muslimatu Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Elaaji Saafaal nag bu Mbàkke Bawal nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Elaaji Saafaal nag bu Mbàkke Bawal nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna Bintu Faal ak sëriñ Baara Faal bi mu jógee nag ci loxoy sëriñ Elaaji Saafaal nag bu Mbàkke Bawal lañ ko jébbal nag sëriñ Njaw Sàll mook sëriñ Njaw Sàll nag amuñu nag ak njaboota doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam nag moo fi mag ñu ngi koy ñaanal itam nag suñ borom guddal aw fanam itam nag te wéral ay cëram te yàggal ko fi doomu ndeyam ji nag di soxna Naata Mbàkke nag bi matee dem kër lañ ko jébbal nag sëriñ Abdourazaq Njaay nag bu Daaru Njaay mook sëriñ Abdourazaq Njaay nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna Ndey Njaay ak sëriñ Ahmadou Njaay sëriñ Moustapha Njaay ak soxna Yëmmu Njaay ginnaaw sëriñ Abdourazaq Njaay nag lañ ko jébbal nag sëriñ Aline Kanji nag bu Tiwaawoon am naa moom nag ak njaboota ñu mën caa ràññee nag sëriñ Abib Kanji sëriñ Abdul Aziz Kanji ak soxna Ndey Sofi Kanji doomu ndeyam ji nag di soxna Faatija Mbàkke soxna Fatja Mbàkke nag lañ ko tudde woon doomu ndeyam ji nag di soxna Assawaalo Mbàkke soxna Assawaalo Mbàkke nag lañ ko faye woon moom itam nag guddul aw fan sëriñ Maam Cerno Mbàkke Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag lañ ko tudde woon guddul nag aw fan doomu ndeyam ji nag di soxna Ummi Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Omar Fall Botoor nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Omar Fall Botoor nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna Ami Fall sëriñ Moustapha Fall sëriñ Murtada Fall sëriñ Cheikh Fall ak soxna Moomi Fall ginnaaw bu soxna Ummi nag jógee ci loxoy nag sëriñ Omar Fall nag Botoor lañ ko jébbal nag sëriñ Moodu Roqaya mook sëriñ Moodu Roqaya nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna Assu Mbàkke soxna Ndey Xadi Mbàkke ak sëriñ Xaadim Ummi Mbàkke seen càmmiñ lii nag di sëriñ Muhammadan Xari Lo ak njabootam nag ñi ngi fi toog na toogaayu waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ci li ko dalee nag ci atum 1985 nag ba ci atum 1986 moo nekkoon itam nag ñetteelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke njaboot gii nag ñooy njabootuk soxna Xari Lo ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke seen waajur wu jigéen woowu leen meññ nag di soxna Xari Lo ci atum 1981 nag la fi bàyyi ko ci Touba Daarul Xuddoosa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke mu Sëriñ Touba Xaadim Rasul nag moo ko jullee ñu denc ko nag ci armeel yu mag yi waajuram wu jigéen ñi nag di soxna Xari Lo doomi Sëriñ Sàkkal Ablaay Fa Binta Lo la Sëriñ Sàkkal Ablaay Fa Binta Lo doomu Madun Sayid Lo la Madun Sayid Lo doomu Sayid Lo la Sayid Lo nag ak Gaydeel ñoo bokk nag ñaari waajur yi bi soxna Xari Lo nag matee dem kër la Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo bokkoon itam nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim foog nag doomu mbokkam mi jébbal ko nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir nag mu dëkkoo ko mu am ci nag njaboot gi nag ñu leen tuddal waajuram wu góor nag mooy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la ak soxna Aminata Lo ñaari jëm yu sell yooyu nag ñoo séq nag soxna Faati Mbàkke mu feeñe jamono nag ci Tundóodi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag jébbal ko soxna Njaxat Silla nag ngir mu yar ko sababub jébbalub soxna Njaxat Silla nag ngir mu yar ko bi soxna Njaxat Silla nag amee benn bant nag muy soxna Faati Bintu Mbàkke ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim soxna soosu nag dafa teel a génn àdduna soxna Njaxat Silla nag yëf yi nag xaw koo yëngal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim itam nag bàyyi ko xel Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke itam nag bàyyi ko xel bi soxna Xari Lo nag amee bant nag ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag fa bantam boobu faye ko nag doomu soxna Njaxat Silla mi loolu itam nag moom moo sababu Cheikh Mamadul Moustapha nag daana ko wax ne Faatu Bintu dem na waaye nag Faatu Bintu itam nag mu ngi nii jàppe ko nag muy sam Faatu Bintu loolu moo waral itam nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag jébbal ko ko ngir itam nag mu yar ko soxna Maam Njaxat Silla nag moo ko yar ba mata dem kër ñu jébbal ko nag Sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra nekkoon nag doomu Maam Moor Jaara Mbàkke bi koy jébbal nag Sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra
Misra. Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacke mu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko jébbaloon nag sëriñ Maam Balla Mbacke. wax nañ ne nag bi ñu koy jébbal nag sëriñ Maam Balla Mbacke doomu sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag la ko bëggoon a jébbal. sëriñ Maam Balla Mbacke nag di ko wax ne man nag lu ma am nag seen baay nag moom moo tax mënumaa denc nag doomu Seexul Xaadim doom nag dafa jege baay ba. Cheikh Mouhamadoul Bachir nag di ko xamal ne saa boo ma gàntalee nag ci njabootuk Seexul Xaadim gi doomu Cheikh Modou Moustapha moom da nga ko mën a dëkkoo. sëriñ Maam Balla Mbacke nag doog a nangu ñu doog a fob nag doomu soxna xariloo bii nag ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag jébbal ko mu ñëw nag ci dëkk boobu nag de Misra nekk fa ci atum 1939 la. ci atum 1943 la ak njabootam nag feeñ jamono muy ñaari bant nag yu mu am ak nag sëriñ Maam Balla Mbacke Misra muy soxna Muslimatu Mbacke bintu soxna Faati Mbacke bintu sëriñ Maam Balla Mbacke soxna Muminatu Mbacke bintu soxna Faati Mbacke bintu sëriñ Maam Balla Mbacke. ñaari bant yi nag la sëriñ Maam Balla Mbacke nag am ci soxna Faati Mbacke. ñaari bant yi itam nag ay seex lañ. ci 1943 nag lañ feeñ jamono. ci 1944 nag seen waajur woon nag sëriñ Maam Balla Mbacke Misra nag génn àdduna. soxna Faati Mbacke nag delsi waat nag ci loxoy waajuróom nag ca Taïfa nekk fa nag ak ñoom. Cheikh Modou Moustapha Mbacke itam nag fonkoon leen lool daa leen toppatoo ba wax nañ ne nag biñ nekkee Taïfa Cheikh Modou Moustapha nag wutoon na koo xam ne nii itam nag lépp nag lu soxna si nag soxla ngir ñaari doomam yii nag mën a nag gudd fan daana leen ko defal. yàggul nag Taïf nag ci waajuróom diir bu néew itam nag la fa nekk itam nag Cheikh Modou Moustapha Mbacke itam nag génn àdduna ci atum 1945. ginnaaw bi nag la ko waajuróom nag jëlaat di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke jébbal ko nag taawu sëriñ Massamba Mbacke ba di sëriñ Modou May Mbacke mu nekk ak sëriñ Modou May Mbacke ba ñu sëriñ Modou May Mbacke nag génnee àdduna ci atum 1956 mook sëriñ Modou May Mbacke nag amuñu nag ak njaboota. ginnaaw sëriñ Modou May Mbacke la ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam nag jëlaat jébbal ko nag ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadoul Amine Baara Mbacke di sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara mook sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara nag am nañ ak njaboota. ñu mën caa ràññee nag soxna Maam Boussa Mbacke bintu sëriñ Abdoul Aziz Baara bintu soxna Faati Mbacke sëriñ Mbacke Madina ibnu sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara ibnu soxna Faati Mbacke. njaboot googu nag la am nag ci kër yooyu mu jaar nag ngir xamale leen nag njaboot gii mu am nag ci kër yi mu jaar nag ñoom ñooy ñaan doomam ji nag di soxna Muslimatu Mbacke ba mu matee dem kër sëriñ Cheikh Ndiaye Ndioro moom sëriñ Abdourazaq Ndiaye moom sëriñ Daaru Assane Ndiaye nag lañ ko jébbaloon. soxna Muslimatu Mbacke nag mook sëriñ Cheikh Ndiaye Ndioro nag am nañ nag ak njaboota. ñu mën caa ràññee nag sëriñ Abdourazaq Ndiaye ak sëriñ Basiiru Mbacke Ndiaye. ginnaaw nag bu mu jógee nag ci loxoy nag sëriñ Cheikh Ndiaye Ndioro moom soxna Muslimatu Mbacke lañ ko jébbal nag sëriñ Amar Fall Mbacke moom Cheikh Mamadou Amine Baara Mbacke moom Xaadim Rasul soxna Muslim nag mook sëriñ Amar Fall Mbacke nag am nañ ak njaboota. ñu mën caa ràññee nag sëriñ Basiiru Mbacke soxna Njaaña Mbacke sëriñ Dan Xariloo Mbacke ak sëriñ Jili Mbacke. doom ji nag di soxna Muminatu Mbacke ba mu matee dem kër sëriñ Abdoulahad Baara moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Abdoulahad Mbacke Baara nag am nañ ak njaboota. ñu mën caa ràññee nag soxna Faati Ja Mbacke ñu gën koo xam nag ci soxna Jabaara Mbacke ak soxna Muslimatu Mbacke ñu faye woon ko nag rakkam soxna Muslimatu Mbacke bintu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke. ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy sëriñ Abdoulahad Mbacke Baara lañ ko jébbal nag sëriñ Basiiru Mbacke moom soxna Maguette Lo moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke. benn bant nag lañ am muy sëriñ Abdoul Aziz Mbacke. ginnaaw bu soxna moomi nag jógee nag ci loxoy sëriñ Basiiru Mbacke xujja lañ ko jébbal nag sëriñ El Hadji Cheikh Ba nekkoon nag taalibe sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke mook El Hadji Cheikh Ba nag am nañ nag ak njaboota. ñu ràññee ci nag sëriñ Jili Ba ak kam seexa ndooloon seexam ba nag laataa muy am tur nag la génn àdduna. soxna Moominatu Mbacke moom nag mi ngi fi bàyyikoo nag bisub samedi ñaar fukki fan ak juróom nag ci weeru août ci atum 1990 mu dëppoog nag ñetti fan nag ci weeru safar ci atum 1411 nag ci gàddaay gi. soxna Moomi Mbacke nag doomu ndeyam ji nag di soxna Maam Boussa Mbacke guddul nag aw fan ci ak tuut tànkam itam nag la wujji waate suñu boroom. benn bantam bu góor bii nag di sëriñ Mbacke Madina moo toog itam nag ab toogaayam ak njabootam nag ñu mën cee ràññee nag soxna Faati Mbacke di kim faye nag waajuróom ak sëriñ Cheikh Baara Mbacke ak seeni rakk. njaboot gii ñu leen tuddal nag ñooy lenn nag ci sëti soxna si mu wéy des nag ci loxoy sëriñ Abdoul Aziz Baara ba ni fi sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara nag bàyyi ko. bi mu nekkee nag ci loxoy sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara nag yóbbu woon na ko nag Mbacke Kajoor. ginnaaw Mbacke Kajoor itam nag yóbbu woon na ko Gosaasa ak dëkk bii nag di Touba. doomu soxna xariloo bi nag nekkoon ku bàyyi woon xel nag ki ko waajuróom nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke nag booleel muy sëriñ Abdoul Aziz Mbacke nag Baara mu nekkin nag ku ko fonk ba wax nañ ne nag bari na nag ay soxna itim yu doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke bi nag dëkkoo. soxna Faati Mbacke mi nag moo leen yar nag ci biir këram ba wóolu nag seen jikko xëy leen nag jébbal nag sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Baara nag dëkkoo leen mu nekk nag ku njabootuk sëriñ Touba Cheikhul Khadim gi nag bàyyi woon xel waajuróom nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke itim nag moo ko fonkoon. bi mu nekkee Taayif itim nag bokkoon na itim nag ci ñi daa toggal nag waajuróom nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bokk na itim nag ci ñi daa fóotal itim nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke
itam nag ci Taayifa Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam nag fonkoon ko lool bàyyi woon ko xel itam di ko xoolee itam nag soxna Faati Bintu nag mam ko tudde ndax nag ni ci soxna Njaxat Silla nag amee woon nag ak cofeel ak nag akuk bëgg cofeel googu nag waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag amoon nag ci moom bis bi ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag tuddee soxna Faati Bintu ca bis boobu itam nag la soxna Faati Mbàkke mi itam nag am nag aw turandoo bëggug waajuram nag ci moom nag akuk cofeelam tax na nag mboolem nag ñi mu séqal nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke wala ëttub sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi nag tudde nañ ko doom magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag tudde na ko doom muy soxna maam Faati Mbàkke Nayde magam sëriñ Mbàkke Madina itam nag tudde na ko doom muy soxna Bintu Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Ibrahima Mbàkke Absatu itam nag tudde na ko doom moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke soxna Muslim Mbàkke rakkam doomam nag di soxna Bintu Faal itam nag moom lañ ko tudde El Hadji Moussa Jaxate itam tudde na ko doom El Hadji Mor Faali Jóob itam tudde na ko doom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Abdoul Aziz Mbàkke Baara moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi ko dëkkoo woon itam nag tudde na ko doom sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Cheikh Coro Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Modou Aïcha Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Modou Aïcha moom soxna Faati nag moo nekkoon nag ab jigéenam ba daana wax nag ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo nekk nag ci këram kuy dem nag mën nga koo yëgal nag soxna Faati saa bu la bàyyee nag jurut nag nga may tàggu soxna Faati itam nag kum ma wax itam nag nga génn kër gi su boobaa nag baat nag ak tontu itam nag lay doon fonkal leen ma nag sama mag ji nag di doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja itam nag tudde na ko doom moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Moustapha Mbàkke Tawfeex di doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag tudde na ko doom sëriñ Modou Moustapha Mbàkke Falilu di sëriñ Modou Boussa Dieng itam nag tudde na soxna si doom El Hadji Jibi Sëy ca Cilmaxa itam tudde na ko doom doomam sëriñ Mbàkke Madina itam nag tudde na ko doom sëriñ Bàcci Jaw nag bu Guy Mbind itam tudde na ko doom sëriñ Dan Mbàkke Mareema Daam itam nag tudde na ko doom sëriñ Modou Daam Jóob bu Daarul Xuddoos tudde na soxna Faati doom El Hadji Ibra Sekk nag bu Daarul Xuddoos tudde na ko doom sëriñ Modou Silla Ñaaxeen tudde na soxna si doom waajuróom itam nag Cheikh Moustapha Mbàkke itam nag tudde na koy doom moo ko tudde soxna maam Faati Mbàkke Nayde moo ko tudde itam nag soxna Bintu moom sëriñ Mbàkke Madina tudde na ko itam nag yeneeni faatu bi mu nekkee Taayifa ay turandoom itam nag bari na ay tur nag yu ñu leen di woowe am na ñu ciy wooye aji am na ñu ciy wooye Bintu am na nag ñu ciy wooye nag Faati fu mu jaar itam nag bari na fa ay turandoo moo xam Mbàkke Kajoor moo xam Gosaas rawatina nag Guy Mbind Daarul Xuddoos itam nag attu waajuram mag ñu baree bari nag ñu toppoon Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam faye nañ nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bii nag doom ba tax na daal ku bëgg lim nag turandooy soxna Faati daa fi yàgg njëriñ nag lu mu amaloon nag yoonu murid wi ak fonk nag gu ko waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag fonkoon ku xamoon loolu nag jéem ngaa wut nag ku mel ne soxna Faati bari na itam nag ñum yar nag ci biir këram ñu mën caa ràññee na soxna Faati Mbàkke moom sëriñ Cheikh Coro Mbàkke soxna Faati Mbàkke moom sëriñ Modou Aïssa Mbàkke soxna Faati Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja itam nag moo ko yar soxna Faati Jaw moom sëriñ Bàcci Jaw bokkoon ci magi Cheikh Mamadou Lamine Baara itam nag moo ko yar soxna Faati Sëy moom sëriñ El Hadji Jibi Sëy itam nag moo ko yar soxna Bintu Jóob moom sëriñ Mor Faali Jóob itam nag moo ko yar soxna Faati Jaxate moom sëriñ Moussa Jaxate mu Jaxate moom it nag moo ko yar soxna Aji Mbàkke moom sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdoul Aziz Baara itam nag moo ko yar soxna Maam Faati Mbàkke Aale moom sëriñ Abdoul Aziz Baara itam nag moo ko yar doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bii nag ku yaatu nag la woon bi muy nekk nag ci loxoy kiñ ko joxoon nag ngir mu yar ko muy soxna Njaxat Silla doomu sëriñ Madiba Silla nag buñ doon wax nag soxna Ummul Silla ñoom ñaar nag la soxna Njaxat nag boole woon yor ñu nekk fa bisub keroog nag biñ koy jébbal nag sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra mook soxna Ummul Silla nag kenn ku ne nag dangaa ñaanal nag sa moroom soxna Ummul nag di wax nag soxna Faati soo demee Misra yàlla nga fa taawloo nag ay seexa soxna Faati itam nag di wax soxna Ummul yow it nag yàlla nga am nag boroom kër te du yàgg te kër ga itam nag na nekk nag kër gu mag la soxna Ummul nag ñaanoon nag nangu na la soxna Faati itam nag ñaanoon nag nangu na soxna Faati nag taawloo ay seexa soxna Ummul nag dem nag kër sëriñ Mbay Faaloo Njaay soxna Moomi nag ak soxna Musli ñooy ñaari seex nag ci yoon wi te sant Mbàkke feeñ jamono nag te màgg ñoom ñaar ñëpp itam nag maase dem kër nag wala nag ñu samp kër dogal boobu nag suñ boroom nag def nag ci ñoom ñaar ñii tax na nag dëkk boobu nag di dëkkub Misra képp ku fa feeñ jamono nag nekk ay seex ba nëga ni nag Musli nag ak Moomi nag ngay tudd ngir barkeelu nag ci ñaari jëmm yii mu nekki nag ku Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag muy waajuram nag fonkoon bi sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra nag génnee àdduna ba mu ñëwoon Taayif itam nag nekk fa Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam nag wutoon na ku koy jox ndawal nag saa su ne wutoon na itam nag ku koy wutal soow itam nag saa su ne ngir seex yooyu mu yor nag bañ a xiifa daana fóotal itam nag waajuram Cheikh Modou Moustapha Mbàkke daana toggal itam nag waajuram itam nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam nag daana waxtaan ak moom soxna Faati Mbàkke itam nag bari na nag ñu mu nettali ne daa am bis nag nit nag ñëw nag ci Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di ko wax ne daal gis naa nag sa doom nag def nag loo xam ne nii nag lu ma jaaxal la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag di ko wax nag lan la damaa gis nag mu toog nag ci ab lal ku góor nag ñëw nag toog nag ci lal mu jóg nag ba ko
ko fa Cheikh Moustapha nag di ko wax ne nag kooku kan la ci mu di ko wax ne daal soxna Faati Mbàkke la Cheikh Moustapha nag di ko tontu ne kooku nag noonu nag la war a mel Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag laa ko faye fonk googu ko waajuram nag Cheikh Moustapha Mbàkke nag fonkoon ak soxna Njaxat Silla tax na nag mbooleem nag ñi nga xam ne nii nag ay waajuram ñu lañ noonu it nag ñi lañ ko fonke woon moo waral nag bi matee dem kër Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag jox ko sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra moo waral itam nag bi fi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag bàyyi ko waajuram Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke itam nag jox ko sëriñ Moodu May Mbàkke ginnaaw sëriñ Moodu May Mbàkke itam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke itam nag jëlaat ko jébbal ko nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara waajuram itam nag Cheikh Murtada Mbàkke itam nag ñi la ko fonke woon saa su ne itam nag daana ko ganesi moo xam nag Gosaas moo xam itam nag Mbàkke Kajoor bëgg nag ak cofeel ak nag magam nag jiñ ko fayee mu nekkoon itam nag ku doomu Maam Moor Jaara Mbàkke bi nag fonkoon di sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra soxna Maam Faati Mbàkke nag bi muy ñëw nag Misra sëriñ Maam Balla Mbàkke itam nag da ko waajaloo doomu xalifa général des mourides nag lañ ko jébbal Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke itam nag moo ko jébbal ñu fekke woon nag ngan nga doon nañ wax ne nag gis nañ nag sëriñ Maam Balla Mbàkke nag def nag loo xam ne nii yombul nag mu defaat ko Misra googu nag fépp foo xam ne daal soxna si nag dafaa waroon a jaar dañ koo roose woon nag bam tooy xipp poussière bi nag bañ a jóg bi ci desit nag bisub keroog képp koo xam ni daal ab géwél nga may na la nag aw fas soxna Bintu Naar waajuram bisub keroog moom sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra da koo wax ne am naar moom xamulu fas waaye giléem laa lay may ñu jëndal ko giléem nag jox ko fonk nag gu sëriñ Maam Balla Mbàkke Misra nag fonk doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bii nag war a ñëw nag Misra doomi soxna xariloo bi nag ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi di soxna Faati Mbàkke mu ngi génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci bisub dibéer fukki fan nag ak juróom benn nag ci weeru tamxarit ci atum 1420 nag ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom benn nag ci weeru tamxarit ci atum 1420 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy dimanche 2 mai 1999 dimanche 2 mai 1999 ci Touba nag Daarul Xuddoosa ci kër nag gën fi am ñu yëgal ko nag doomu baayam ba nag xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di sëriñ Xaadim Mbàkke mu yëgal ko itam nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke yëgal ko itam nag mbooleem nag ñu mu séqal nag Daarul Xuddoosa ñu sàkku itam nag ci xaritam ba Cheikh Murtada Mbàkke mu sëriñ Touba Xaadim Rasuul mu jullee nag doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi ñu denc ko nag ci armeer yu mag yi bi mu nekkee nag ci wéradi gi rakkam nag sëriñ Xaadim Mbàkke nag mu nekkoon xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag seet si woon na ko bi mu génnee àdduna itam nag bañ yëgal ko seede nag bi rakkam nag sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha nag def nag ci moom dafa wax ne daal soxna Faati mi waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha nag moo bëgg nag ci moom ndax nag ni mu ko daa taxawoo nag ci ñetti fani baraxlu yi moo tax itam nag mu faye ko màggalam gii nag di màggalul Daarul Xuddoosa ay xalifaam nag nii la tëddee nag moom soxna Faati Mbàkke li ko dalee nag ci atum 1999 ba ci 2009 doomam ja nag soxna Muslimatu Mbàkke nag moo fi nekkoon soxna Muslimatu Mbàkke nag mi ngi génn àdduna bisub talaata 27 janvier 2009 dëppoog nag muy fanweeri fan nag ci weeru tamxarit ci atum 1430 nag ci gàddaay gi ñaareelu xalifa soxna Faati Mbàkke mooy sëriñ Mbàkke Madina moo fi nekk nag ci atum 2009 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuróom boobu ak mbooleem nag ñu mu séqal nag soxna Faati Mbàkke soxna Faati Mbàkke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tuddee ak màggal bi mu génnee àdduna nag ci fukki fan ak juróom benn nag ci weeru tamxarit ñu ñaanal ko nag ci ñetti fan ya mu dëppoog nag fukki fan ak juróom ñeent nag ci weeru tamxarit dëppoog itam nag muy màggalug Daarul Xuddoosa njaboot gi mu fi bàyyi itam nag jàpp buñ nee suba nag la màggalug Daarul Xuddoosa di fukki fan yi nag ak juróom ñett nag ci weeru tamxarit dëppoog itam nag muy ñaareelu fanam ci lañ jàpp itam nag ak màggal di ko ci fàttaliku ci kër gi mu am nag ci Tuubaa Daarul Xuddoosa ci teewaayu nag mbooleem nag njabootam gi ak turandoom yi itam nag ak soppeem yi am na beneen bis itam nag buñ koy fàttaliku tam bàyyee woon ko njabootam gi itam nag ñu di ko wéel muy ñetti fan nag ci weeru baraxlu di bis bi nga xam ne ñu nag njabootuk Cheikh Moustapha gu jigéen gi itam nag ñu ngi koy màggal sabab boobu màggalu ñetti fan nag ci weeru baraxlu ci soxna Faati Mbàkke ci 1946 nag wax nañ ne bi ñetti fan yi nag jubsee la wax ne daal li des nag ci ñetti fan yi nag bariwul ña fa newoon nag di ko wax ne nag soxna si nag te nga koo màggal mu demoon nag ci magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag laaj ko ca ndigal sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag jox ko ca ndigal ginnaaw bi itam nag la jàll ca magam janeen ja nag di sëriñ Mbàkke Madina yëgal ko ne daal ñetti fan nag ci weeru baraxlu nag jubsi na demoon naa nag ci sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ba mu wax ne ma daal mën nga koo màggal ma ñëwoon itam nag di la ci laaj itam nag ndigal sëriñ Mbàkke Madina itam xamal ko la ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag waxoon muy màggal gi itam nag na ko wéyal ci la sëriñ Mbàkke Madina nag wax itam nag sëriñ Cheikh Lo Ballaaga di jàngkatu xasida na ko nag bu ñetti fan yi nag dikkee na nga dem nag kër soxna Faati nag jàng fa moo tax nag sëriñ Cheikh Lo Ballaaga nag moo njëkk a jàng nag ci ñetti fan yi baraxlu nag ci kër soxna Faati Mbàkke ci ndigalul sëriñ Mbàkke Madina màggal na ko itam nag fépp nag fu mas a jaar moo xam Mbàkke Kajoor ba ci Gosaasa bis boobu itam nag saa bu del siwaatee nag di ñetti fan nag ci weeru baraxlu
njaboot gi itam nag danañ ko ci xalaataale ñaanalaale ko ci ñii ñaan ca kañ faye woon doomu soxna njaxat silla ba di soxna faatu bintu mbàkke sëtum ndàmba ak mbàkke yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram taasu itam nag ci barkeem li di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey alxuraanul karim amin